dana Leral TV amati leen mbégte ak kontaan ñëwati seen émission spéciale jotaayu leer yi tey nag dafa université la nekk ñu koy bàyyi mu nuyoo mbokk internet Leral TV am mbégte ak kontaan dalal la ñu bàyyi rek mbokk internet Leral TV nga nuyoo. waaleykum salaam ñoo ngi nuyu mbokk yi ñuy seetaan ci à travers Leral TV. Leral TV. Leral TV. autant pour moi. ok. mu nekk chaîne YouTube bu am solo boo xamante ne man dama koy suivre. parce que voilà donc maa ngi conseil nit ñi di ko bàyyi xel. ndax lu am solo la. maa ngi nuyu Sëñ Modou. nekk koo xamante ne vraiment ku bëgg la métier mi mu nekk. di def lim man maanaam pour informer nit ñi. ak di leen éduquer. ak di leen divertir. parce que loolu mooy rôle média. mooy jàngale. justement. dégg nga yare. informer justement vrai. voilà ok muy noonu kon loolu moom yaa ngi ci. macha allah kon ñoo ngi lay encourager bu baax ci loolu. voilà. léegi suñu première question dañuy ñëw rek comme que jamono ji jot amul te ku la xam na sa temps wax dëgg yàlla ni mu tënkoo première question bi mooy wàllum politique baatu politique bu ñu ko doon définir ak naka lañ ko war a doxalee ak ndax Sénégal xam nañ dëgg-dëgg baatu politique wax du baax. voilà léegi bu ñuy leeral mot politique. mooy lan. dafa nekk baat boo xamante ne mi ngi bàyyee ko ci langue grecque. la bàyyee ko. li muy nekk mooy mot bi mooy police. police nag li muy tekki. mooy une cité organisée. maanaam ab dëkk boo xamante dañ ko nos. ba mu rafet ba mu baax. kon politique li muy tekki. maanaam mooy anam bi nga xamante ne. ci la ñuy doxali ab dëkk ba mu nosu ba baax. ba lépp jaar yoon. kon maanaam si définition kon si maanaam ci leeral bi nii. ci la ñuy xamee ne politique. il faut nga jàng il faut nga comprendre. dégg nga li ngay def ngir doo ko mën a réussir. waaye n'importe qui mën na koo exercer mën na ko def. léegi nag fii nag Sénégal malheureusement dañuy gis ay nit yoo xamante ne. dañuy jàppee politique comme une profession maanaam comme un métier. waaw kon su ma déggee politique nekkul métier. du métier. ok très bien. fii Sénégal dañuy gis ne politique métier lañ ko jàppee. da ngay gis ni koo xamante ne dañ koy wax nag na ko yow mën ngaa wax. dégg nga. communication waaye mi ngi noonu waaye moom xamul li muy wax. mu daal di dugg nag ci politique mu intégré la politique. di saaga nit ñi di xas gor ñi. di def lu ne ngir rek mën a am xaalis. loolu mooy fi mu toll nii moom mooy politique bi am fii si Sénégal kon ñoom dañoo déformer mot bi. maanaam sens politique. dañ ko caxate yàq ko lii nag jox ko beneen sens mooy voilà xam naa loolu. politique politicienne. waaw mooy la politique politicienne. ok bi am si Sénégal. ndeysaan mais ba tey bi ñu defee ci wàllu foofu nga wax mooy devenir baatu politique gis nañ jamono ji moo xam pouvoir moo xam opposition ba ci ñun avant ñuy xamee indépendance ba tey Sénégalais benn xeetu politique bi la ñu am de. waaw oui depuis l'indépendance ba jamono ji nii maanaam façon bi ñu ne politique moo fi nekk. loolu mooy lan. mooy gars yi surtout sax maanaam jamono ji. surtout jamono yi Abdoulaye Wade Macky Sall. comme que lu commencé 2002 ba 2024 jëm ba 2022 instant bi nii. waaw ndax boo xoolee jamono Senghor moom benn parti moo amoon. un parti unique moo amoon. ginnaaw bi nag lañ def sax ay réformé. daal di accepté yeneen parti mais boo xoolee jamonoy Wade ak jamonoy Macky Sall ji politique bi fi nekk dafa débat parce que maanaam bu ñu gisee benn parti politique boo xamante ne. am na benn leader bu ñu jàpp ne kii mën naa àgg ci pouvoir bi. dañuy gis ne maanaam coalition mooy am. coalition mooy am. ci parti politique yi ak ci entité politique yi. alliance mooy am. mooy coalition politique. nga xamante ne bu ñu waxee coalition politique. day ëmb ay entité politique. maanaam ay parti lay ëmb. ak i mouvement. léegi ñoom ñooy dajaloo. léegi nag nekk coalition politique
léegi ñu daal di investir kenn. koo xamante ne jàpp na ne maanaam mën naa nekk président. ñu daal koy buux. mu dem ci pouvoir bi. mais nag ñoom. léegi loolu. ngir nañu àgg ci pouvoir bi. dafa am ay moyens yu ñu jëfandikoo. ñoom dañu jàpp ne tous les moyens sont bons. pour arriver au pouvoir. lépp daal baax na pour arriver au pouvoir moo tax léegi. dañu def li ñu tuddee discours populiste. mooy di wax discours boo xamante ne da nga koy adopté ak ki ngay waxal. maanaam dañuy fexe maanaam ba ki ñuy waxal day kontaan ci li ñuy wax. mais ndax dëgg la wala dëgg. loolu ñoom il s'en fiche maanaam si seen nekku ci. ñoom xooluñ maanaam ndax li ñuy wax. dañ koy réaliser. bu ñu àggee loolu moom xalaatuñ ko sax. mais yow la ñuy bëggal. yow daal la ñuy fexe maanaam ba nax la ba yow nga déglu seen discours. dem daal di voter à leur faveur. léegi loolu lañ tuddee discours populiste. nga xamante ne ñoom bu ñu def seen discours. du ñu wax ak maanaam intellectuel bi. mais ki nga xamante ne jàngut boobu dara nekku ci. kooku la ñuy waxal. kooku la ñuy fexe ba nax ko ba gëmloo ko loo xamante ne mënut a nekk moom. parce que intellectuel. moom bu ñu tënee ab discours ci kanamam. dana xam ne lii mën naa nekk wala mënut a nekk. c'est vrai. mais nag koo xamante moom nekkul intellectuel. moom du mën a ràññee loolu. loolu nag moom Sénégal. mais kon est-ce que nekkul ne kon ñun dañoo juum si tànneen bi ñu tànneen ak te départ ba ndax bu ñu xoolee ku ci mel ni Cheikh Anta Diop. discours yi mu naan def yëpp da ko daan traduire en wolof. nga xam ne mooy suñu langue nationale. moom lañ xam. par rapport ak jamono yi nga xam ne mën naa ne langue nationale bi ñu validé ci loi Sénégal. français la. est-ce que buñ jëloon langue nationale def ko wolof. du gën a noppal sénégalais yi nga xam ne dese nañoo maîtriser mot politique carrément ak ni nga ko waxee nga xam ne lu am njëriñ la. mais sénégalais xamuñ ko. waaw loolu moom dëgg la. réew mi li waral doxut ay facteurs yu bëri la maanaam ay mbir yu bëri la. mais da cee bokk mooy ñàkk jël wolof. def ko mu nekk langue officielle. parce que wolof. xeet wi nekk wolof fii Sénégal. 42% lañuy représenté. dans la population sénégalaise. mais boo xoolee ñi wax wolof. 86% la parce que kon ñëpp a koy wax. dégg nga. kon loolu dafa nekk maanaam benn atout. maanaam essentiel. pour soqali am réew. maanaam dafa nekk daal benn mbir mu am solo maanaam pour faire émerger un pays. dafa nekk daal lu am solo daal si kàddu. mais waaw ça am solo ok. dafa nekk lu am solo. kon léegi su ñu ko jëloon. léegi loolu nag la Cheikh Anta Diop xamoon. moo taxoon mu doon fexe def le tout. pour wolof ci boppam nekk langue officielle. du pays. mais malheureusement loolu amut. langue français lañ jël. mu nekk langue bi nga xamante ne ci la ñuy doxalee réew mi. kon loolu dañuy gis ne même sax tubaab bi nekk France. wala un francophone. kooku bu ko soo ci réew mi. mooy gën a xam maanaam sénégalais bi nekk réew mi parce que langue bi. parce que langue wolof. mooy langue bi nga xamante ne moom la ñuy waxee ci mbedd yi. moom la ñuy waxee ci bu ñu jaay. langue traditionnelle. mi noonu mais nag langue bi nga xamante ne mooy langue officielle. nga xamante ne moom la ñuy jàngalee ci école yi. moom la ñuy jàngalee ci université yi. moom la ñuy doxalee maanaam l'administration bi. langue boobu moom ba tey moom la ñuy wax maanaam dans le monde de sévère. langue boobu mooy français. mais langue bi nga xam ne moom moo la ñuy wax dans les rues dans les marchés. mooy mbedd yi. loolu mooy wolof. léegi nag wolof nag bu ñu ko jëloon. def ko mu nekk langue officielle. ñuy jàngalee matières yi ci wolof. dégg nga di doxali réew mi ci wolof. boobaa kon ñëpp danañ xam. boobaa kon sax même sax boobaa loolu da am solo. parce que métier yëpp boobaa. dañuy mën a am ay livres yoo xam ne ci wolof lañ ko bind. ñoom ñuy lire livres yooyu di mën a gën a améliorer seen compétence ci par rapport ak métier moo ñu nekk. parce que léegi boo demee Amérique. wala Angleterre ak yeneen dëkk yi. ak Chine wala Chine. daanaka seen maanaam métier yëpp mboolem secteurs yi. dafa am ay livres yu ñu fay bind yoo xamante ne dañ koy jagleel ñooñu. ñu koy lire
di gën a man lu ñu mënutoon di gën a def lu ñu mën defutoon moo tax fi doon yi ñàkk jàng langue wolof perte la gu ngand ci Sénégal mais ginnaaw bu loolu lépp amee nag mel na tamit ñun population Sénégal am nañ ci part de responsabilité ndax bu ñu gisee depuis l'indépendance ba tey politicien benn discours bi ñu am wax nga ko par rapport ak discours yi ñu ñoroon mais Sénégal ni yow mooy nekk intellectuel ñëw jàkkaarloo kii dina na mu xam dara na mu ànd ak moom ñëw dale convaincre waaw loolu it fi ñu doon nii dafa nekk loolu dafa nekk maanaam problème de comportement la waaw maanaam ki jàng ba noppi wala ñëw xet li aw askanam waaye bëgg ak dund gu lix bëgg ak dund gu neex da nga am ci oto yi am ci kër yi mën a voyage yi fépp ci adduna bi ak ci soxna yi léegi loolu mu leen di yóbbee ci dañuy fàtte maanaam l'intérêt public intérêt population bi dañ ko fàtte ama léegi seen intérêt la ñuy fexe ba servir ko dañuy fexe ba servir leur intérêt crypto personnel léegi nag léegi loolu mooy suñu problème léegi nag loolu nag dama jàpp ne problème la boo xamante ne jàpp naa ne ñàkk jàng diine ci la bokk parce que bu dee yow alali askan wi ci boppam moom nga bëgg a teg ay pexe pour àgg ca lekk ko loolu maanaam loolu lu garaaw la si loolu il faut nga ñàkk gëm yàlla doo ko am yooyu xalaat sa bopp bi am na solo voilà léegi moo tax loolu lu garaaw la kon nit ki il faut mu yërëm askan wi nga xamante ne maanaam moo ko tànn wala parti bi mu nekk askan wi ñoo leen tànn il faut ñu joxaat njukkal askan wi fexe ba maanaam fexe ba seen dund gi ñu daa koy amélioré ba buñ xëyee danañ mën a lekk danañ mën a naan danañ mën a def daal lépp luñ bëgg ci bis bi dégg nga comme daal li ñuy wax maanaam la vie quotidienne améliorée mooy seen dund gi bis bi dafa war a rafet ñu mën a añ ñu mën a ndekki dégg nga añ reer am maanaam xaalis bu ñu def seen poche ba soxla bu ñu bëgg a faj ko ba pare nekk conditions yi baax tamit loolu la ok am na solo mais léegi loolu lépp am na fi ñu doon nii ñu gis ba tey depuis l'indépendance ba tey xanaa doone mi ñu fi jaar ñëpp demuñ ci yenn jéego yoo xam ne xam naa am njëriñ waaw depuis l'indépendance ba jamono ji mu wax nii bu dee régime bu dee premier régime bi la mooy régime Senghor premier l'internat waaw ñoom moom vraiment bilan amuñu moom maanaam ñoom amuñ bilan déet waay amuñ bilan déet ñoom mais Senghor wàllu culturel wax dëgg boo xoolee Sénégal ak convention dialogue chrétien musulman dox na lu bëri ak wàllu calendrier yi parce que boo xool wàllu culture am jëmal na ko bëri maanaam li bëgg a wax foofu mooy ak defar jikko comme culture mooy jikko li bëgg a wax foofu mooy bilan matériel ok maanaam fexe maanaam ba dund ko askan bi ñoŋ wala bilan économique loolu amu ko ok xam ndax mais nag xëy na mbubu nag maanaam ay mbir xumbal nii loolu xëy am na ci dama ci ba nga dugg ndax man samay analyse day nekk ay analyse yu objectif yu impartial yoo xamante ne ak far du ci am moo tax man su may wax su may évoqué l'histoire dama koy wax de manière objective et impartiale du ma ci faral kenn mais daal boo xoolee daal Senghor daal man bi samay gëstu en tant que man sama gëstu amul maanaam bilan matériel mooy suqali fexe ba nit ñi maanaam mën a accès dégg nga ci sànq mbir yi mën a wax léegi mooy une vie maanaam bu une vie améliorée xam nga une vie améliorée vraiment man gisuma lenn loo xamante ne def na ko ci bu dee nag Abdou Diouf moom it c'est la même chose léegi booy nag Abdoulaye Wade moom def na ay mbir mais nag vraiment am na yu bëri yoo xamante ne defu ko te mënoon na ko def bu dee Macky Sall moom it def na ay mbir yu bëri moom it mais nag am na yoo xamante ba léegi war na ko am na baano ay dysfonctionnement daal ay mbir yoo xamante ne daal war nañ ko corriger war nañ ko joyanti léegi nag ko amélioré ok léegi nag comme que wax nañ ci inconvénients yi nga xam ne am na fi yàqu-yàqu yi nga xam ne am na fi ak li nga xam war nañ ko def ñëw mais léegi lan mooy solution bi fi ñu doon nii rek waaw léegi lan mooy solution bi loolu maanaam mat naa laaj parce que depuis indépendance ba léegi nii si mbir loolu yàgg na de trop te boo xoolee Sénégal am na li ñuy wax maanaam am na un potentiel Sénégal am na un potentiel économique bu extraordinaire maanaam Sénégal li waral mu soqaliku da ko am ah bon waaw effectivement am na le soleil ci la jant am na l'eau ndox mu bëri am na ñetti fleuve fii Sénégal
dexu Casamance la fleuve Casamance le fleuve du Sénégal sax moo njëkk ak fleuve Gambie ak fleuve Casamance am nañ ko muy ndox moo xamante ne mënuñu ko jeexal mais ba léegi fi mu toll nii kenn mettre ko en valeur maanaam kenn jëriñoo ko nañ ko war a jëriñoo kon am nañ le soleil am nañ l'eau nga xamante ne moo gën a nit ñi moom lañ soxla neen sax ci kanam maanaam pétrole ni mu seeree nii noonu lay ndox seeree te Sénégal am na maanaam eau superficielle ak eau souterraine eau souterraine maanaam mooy ndoxum suuf ak ndoxum kaw am na ko am na ki loo xamante ne doy na ko sëkk mais ba léegi fi ne mettre en valeur ba askan yi mën ko jëriñoo dañ ko war a jëriñoo parce que ndox non seulement dañ koy mënta ñàkk c'est un outil indispensable dans la vie quotidienne dañ koy jëfandikoo bu baax suñu xëyee di ko naan di sangu di ci def yu bëri di ci fóot mais également noonu la baaxee ci wàllu mbay dégg nga mi noonu la baaxee ci wàllum mbay dégg nga kon am nañ jant am nañ ndox mais am nañ ba tey un ressource am nañ maanaam une ressource humaine de qualité maanaam am nañ ay nit am nañ ay nit yoo xamante ne ñi si ëpp mooy ay ndaw lañ ok kon léegi bu dee am nañ parce que yi ma cité nii dafa nekk ay éléments yoo xamante ne mënut a ñàkk ci soxla am réew léegi bu si ëpp mooy amaan nañ maanaam ressource énergétique ak ressource minière ressource énergétique mooy pétrole ak gaz am nañ ko ressource minière mooy am nañ ay mbell yu wute mais Abdou du ma dagg mais est-ce que ñun Sénégalais yi xam nañ li ñu am xamuñu ko nag léegi nag ngir nag maanaam xamuñu ko ñu bëri ci ñoom xamuñu ko léegi yi nekk fi mu ne am réew mënu ko am ba noppi maanaam ñàkk a am développement loolu il faut ñu am ay njiit yu cuune réew mi doog a nekk ci sous développement waaye bu dee am na ay njiit yoo xamante ne maanaam yu xam yi lii la te gëm yàlla parce que man dama naan réew il faut nga ragal yàlla baax wala nga nekk ci kanamu peuple boo xamante ne dañoo conscient ñaari rek ngay def mën a suqali am réew xam nga tubaab yi gëmuñu yàlla ñu mais nag seen askan ñoo jàng ba xam buñ doxalee réew mi na ci anam boo xamante ne baaxut ñoom dañuy jóg maanaam dal seen kaw jël responsabilité effectivement benn dañuy démissionné wala ñu bàyyi comportement bu bon boobu ñu yoroon pour suqali réew mi isaan comprendre moo tax kon Sénégal am nañ lépp kon léegi nag ngir mu réew mi mën a soqaliku mën a baax il faut dañuy tànn dégg nga il faut dañuy yee askan bi d'abord ba noppi askan il faut ñu yee leen il faut ñu dem seen si ñoom yee leen xamal leen maanaam réew mi li mu am xam nga les enjeux du pays maanaam réew mi xéwli yi mu am il faut ñu dem yee leen ngir ñu mën a prendre conscience pour mën a xam réew mi li mu am léegi nag ci loolu nag la ñuy intégrer la politique ci loolu la ñuy amee yittewoo politique di tànn maanaam politicien bi nga xamante ne jàpp nañu moom soxla réew mi man nag jàpp naa ne politicien bi na soxla réew mi mooy politicien bi nga xamante ne amut maanaam complexe dégg nga te it nekk na politicien bu jàmbaare pare nekk politicien boo xam ne bu sell la politicien boobu suñ ko amee danañ mën a soxla réew mi insha Allah taala am na solo tabaarkalla waxtaan bi neex na lool wax di bëgguñ sax mu jeex mais comme nga wàllu temps la ñuy doxal insha Allah xam naa di ponk boobu dañ koy tëj léegi nag ñu wax dernier ponk bi mooy bi nga xam ne ba tey dañuy des si jëmmi sénégalais yi gis nañ mel na ni yenn discours yi boo koy def ndax gis nañ suñu xeetu politicien mel na ay façon lañ mais ñoom daa mel ni dañoo choisir yenn discours yi nga xam ne moo xaw a kii daal yaa ma gën a xam moo xaw a diis par rapport ak ñi nga xam ne dañuy def politique bi nga xam ne mën naa ne mooy politique gu teg ko ci dialogue nemmeek du waxtaan teg ko ci li opposition turé politique salon daal ñaari xeet discours yooyu naka nga ko gisee waaw léegi ñaari yooyu ni ma ko gisee mooy loolu dañ koy dëppale rek ak nit ñi waxal dafa am ñoo xamante ne dañuy wax ak maanaam intellectuel yi moo tax ñoom seen discours day dëpp ak ñoom ndax mënoo invité ay intellectuel si waay ñëw dina wax yoo xamante ne xam ne lii mënut a nekk loolu ci sens yi la ñuy jóg daal day na la newee daan lii moom ne la arrête ça ne passe pas ça ne peut pas passer en tout cas à notre niveau la ñuy wax lii moom maanaam yow daal mënuñoo nax moo tax yow sax yaa du xalaat loolu li ne boo ñëwee ci peuple boo xam ne ñoom nag jànguñu xamuñu yooyu yow discours bi ñu bëgg nga leen di defal bu dee ay murid lañ boo ñëwee da nga naan ne si Sëñ Tuubaa waaye yow li nga wax gëmoo ci dara gëmoo ci dara ñu si bëri gëmoo ci dara bu ñu noppee dañuy demaat dégg nga bu ñu noppee dañuy fàtte Tuubaa sax amuñ ci soxla ci yàlla xoolal dégg Tuubaa bu ñu nee Tuubaa moom mooy ñaareelu réew bi ëpp solo ci Sénégal
te amut maanaam ay usines yoo xamante ne pour kii la pour ndaw ñi. deuxième capitale de pays. loolu dafa garaaw si mbi. trop wax dëgg yàlla. dégg nga te lii dañ ko waxtaanee il faut ñoo ko waxtaanee Touba dafa am ay problèmes yu ma jàng ko waxtaan xëy na bés dinañ ñëw. non ñu waxtaan ci. loolay moom dinañ ñëw ba pare xam naa dinañ si jeexal comme que. dana mooy doon dernière question bi. maire bi Touba doxale ba yëpp dina si ñëw. mais bu ñu des foofu ba tey gis nañ ne mën naa ne Sénégal at mi dañuy campagne dañuy politique. chaque jour rajo yi politique politiciens dañuy émettre du ñu bëgg a rek est ce que ñu toll benn temps boo xam ne dañuy wàññi wax ji dem liggéey tamit